Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما شائرا أبدا مكرما بقراءة وسدد لا زلت ضيفا كريما شاعرا أبدا مكرما بقراءة وسند. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلدي رواتنا بوكي تالبي نجابوتك الإسلام رواتنا والقرآن الكريم ndigal bàyyi ko waat na ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ñëw ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom kër Serigne Souhaïbou Mbacké moom Serigne Touba Xaadimu Rasuul wàcc ci jëwriñu kër Serigne Souhaïbou di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ñu ñaan sunu borom guddal fanam lool doole ak wéram waaye mu jàllale ndigal loolu nag mu ñëw ci rakkam di Serigne Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Souhaïbou yal na yàlla boole guddal seeni fan te dolli seeni wér mu jëm ci lan bis bi nga xam ne moom la ñu baaxoo wooteel jàmbaari lislaam di jàmbaari alquran doomi Serigne Touba Xaadimu Rasuul joo xamante ne bii su àdduna leeree tey bokk na ci ñi nga xam ne ñoo doon taal galeen ya tax àdduna mën a leer bis boobu nag juróomi fan la war a doon ci alquran muy bis bi ci weeru koor muy bis bi mu feeñi jamono ku ne xam ne ne Serigne Souhaïbou sun borom moo ko lëkkalee ak alquranul karim ndax alquran mi ngi wàcc ci weeru koor Serigne Souhaïbou feeñ jamono ci weeru koor génn àdduna ci weeru koor kon léppam alquran la moo tax ñu toog nag ginnaaw bu ñu jotee ndigal li fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Abo Mbacké miy wax ci turu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi su noppee danañ jox Serigne Moudou Mamoun Diouf miy wax ci turu Serigne Dame Diouf Belal miy wax ci turu Seex si su noppee Serigne Souhaïbou Wañaan dana wax ci turu magi kër gi su noppee Serigne Souhaïbou Ndiaye dana wax ci turu turandoo yi su noppee Serigne Abdou Dieng mooy wax ci turu dongoy laxasaay yi nga xam ne kenn nattabliwut seen digganteeg Serigne Souhaïbou te lépp loo xamante ne mën nañ ko ba am nañ ko soolaat nañ ko ci kër Serigne Souhaïbou kon ñun ñëpp ñu maase déglu Serigne Abo moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi wahda wassalaatu wassalaamu alaa man laa nabiyya ba'da in uriidu illal islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. assalaamu aleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci ndégalul suñu kilifa gu tëdd gi teew di Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Cheikh Souhaïbou moom mi nga xam ne mooy jëwriñu suñu Cheikh di jëwriñu kër gi waaye di wax ci turu Serigne Abdou Samad mi nga xam ne mooy kàddu kër gi yor kàddu sëriñ bi di nuyu mbokk julli yëpp rawatina mbokk taalibe yi yi nga xam ne ñoo aj ci kër Souhaïbou di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yoonu murit di Cheikh Mamadou Mountakha ñaan sunu borom yàggal fi lool te wéral ko ba mboolem li mu sumb ak li mu naal ci liggéeyal ko borom Tuubaa lépp mu àggale ko naan ko moom ni ngeen ko xam ne rek bis bi nga xam ne moo jublu si muy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu feeñe woon jamono sëñ bi mi ngi amoon ndigal ci waajur mu tedd wa Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu ci dundal bis bi muy bis boo xam nag mooy sunu bis ndax lu nu am Sëriñ Tuubaa Sëriñ Souhaïbou lañ ko amee Sëriñ Souhaïbou bis bii la ko Sëriñ Tuubaa feeñaloon kon nag ba ci Sëriñ Cheikh amee ndigal ci Sëriñ Saliou nam ci baaxoo doxe diirub li fi Sëriñ Saliou nekk mooy saa yu bis bi accès day delluwaat ci moom yees laa ndigal laajat ci ndigal ba Sëriñ Saliou jox ko ndigal mu soog a woote bis bi loolu noonu la ko àndee woon ak Cheikh Saliou ba noppi koo gis moom nga noppee gis ba léegi képp ku fi mas a toog jotaayu Seex Xaadim noonu la àndee yow balaa yëkkati dara ci bis bi day yeesu loo ndigal li noonu la ko defee ba ci Seex Mamadou Muntaxa mi ba fi nekkee ba léegi bis bu accès dayoo xam ne balañ cee def dara nañ dem ci moom tàggu ko ci laaj ko ci ndigal noonu la ko defee waat kon nag ginnaaw boo xamee ne am na ci ndigal ci kilifaam di sëriñam di Seex Mamadou Muntaxa mi ngi
fàttaliwaat bis bi di ko fàttali mbokk yëpp muy ñu bokk Sëriñ Tuubaa ñëpp di ko fàttali mbokki jullit yëpp waaye di ko fàttali mbokki taalibe mbir yëpp rawatina nag taalibe yi nga xam ne ñoo aju kër gi ñu xam ne bis bii kat mooy bis bu ñu fonk la yémali wuñ ko benn bis ni ma ko waxee léegi rek ndax suñu soxna bu mooy seen lépp Sëriñ Tuubaa kon nag ñi ngi koy yëgal ñëpp di ci soñ ñëpp di ci gën a beral ab yëgal nag daara alxuraan yi xam ngeen ne suñu soxna bu moom léppam alxuraan la suñu borom moo ko tànnal alxuraan boole ko ak moom ñu bokk weer waaye waajur mu tëdd bi tànnal ko alxuraan doon ko ci liggéeyloo ko ñëpp xamee ci jotaay bu tedd boobu mu amoon ak moom ci njaareem ci taraanga yi waaye lam ci mujj jotaay bi mooy dénk ko alxuraan loolu it ku ne xam ne liggéey na ci liggéey bu mag bu ràññeeku boo xam ne kenn mënut a tudd alxuraan ci yow ni te tuddoo Sëriñ Suhaybu kon nag bisam moom ku ne xam ne bisu alxuraan mooy bisu alxuraan kon yëgle bi li liñ ci ëpp solo dañ koy jiital mooy alxuraan ñu ngi koy yëgal daare kamil yëpp yi nekk yoon wi moo xam ci biir Tuuba ak fu génn Tuuba di ko yëgal daare alxuraan yëpp di jaare yëgal ba woon di ko jaarale ci rakkam di jëwriñu Cheikh Ahmadou Mountakha ci wàllu googu muy Cheikh Ahmadou Xaban moom samul Fadal suñu baa ngi teg yëgli boobu ci loxoom di ko ñaan mu soññal ko mboolem daara alxuraan ak mboolem daare kamil luñ ci jàng rek ci ay lim doyut at yi yëpp nag wax dëgg yàlla lim yi takkoo lañ ci jàng yoo xam ne seen yéene feeñal nañ ko ci bis bi ngir xam li suñu soñ bi doon ci bis ci alxuraan kon ñu ngi leen ko fàttaliwaat baax a baax di ci waaye di fàttewuñ it mboolem ahlu xasida mooy ñi yëngu ci xasida it alxuraan xasida ñoo ànd ñoom it suñ bàyyi leen koy soññi di leen ko yëgal waaye di ko jaaral nag ci rakkam nga xam ne mooy jëruñi ahlu xasida muy sëñ Amsatu Mbàkke moom suñu soxna daaw la ko commencé woon am na guddi gum baaxoo def guddi xasida di ko waajal màggal fii peñ suñu soxna loolu na nga ko defee woon daaw yaakaar naa noonu la ko defaat ren jàpp nañ ko yaakaar naa le 12 la yoo tomb kon ñoom ñëpp ñu leen ko yëgal waaye di ci beral ab yëgle nag daayira Fulku Maçon bi nga xam ne bi sëñ bi commencé màggal gi ba léegi nag dañ ko ànd ak moom nga xam ne ñoom dañuy ñëw ci bis pénc mi fa lañ yennoo jàng fulku ak mboolem xasida yu bëree bëri ba jant bi so ba màggal commencé ba léegi ñoom noonu lañ ko doxale moo tax sëñ bi mi ngi leen ci beral seen yëglu bopp di lañ soññ bu baax a baax di ci soññ nag mboolem daayira kër gi waaw ñu xam ne moom bu ñuy wax bis bi nag ñoo tax ñoom kon nañ ko baax a waajale suñu baa ngi la ñuy soññ bu baax a baax moo xam daayira yi nekk ci réew mi la wala daayira yi nekk ci bitim réew ñëpp suñu baa ngi lañ ci soññi ci taxawaay yi ñu ci baax a taxaw yëpp bu ci dara des waaw di soññi nag daayira yi nekk bitim réew ak fédération yi ndégi li mu joxoon mooy bi bis bu accès fépp daayira nekk wala fédération ci bitim réew bi bis bu accès kër Sëriñ Tuubaa ga fa jege nañ fa dem dajaloo fa dundal fa guddi gi màggal ko xëy na am na ci barab yoo xam ne du ñàkk ci njaboot gi ñu fa daan teew loolu yaakaar naa ne nan daan amee lay amee waaye fépp fu njaboot gi asuurit na du tee nañ ko dundal loolu noonu la ko diglee bu ko defee nag ñi ngi fàttaliwaale it conférence bi nga xam ne sët suñu soxna bi baaxoo nañ ko def bu màggal gi desee ñetti fan moom it ci liggéey bi la bokk nañ ko baaxoo def danañ ko defaraat incha allah rabbi ginnaaw loolu it ñu ngi ko yëgal kilifa réew mi di président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye suñu baa ngi ko yëgal bis bi nañ ko baaxoo defee mooy bind lañu ay lettre yónnee ko yëgal ko ak mboolem administration bi di ko yëgal premier ministre monsieur Ousmane Sonko waaye di ko yëgal président de l'Assemblée nationale monsieur El Malick Ndiaye waaye di ko yëgal membre du gouvernement bi yëpp nga xam ne bis bii moom day bis bi la ñor moo tax yëgal bi ni ci bàyyi kenn di sant yi taxawaay yi ndax daaw taxawaay yi rafet na lool kon suñ baa ngi leen ko yëgal di leen soññ it taxawaay yi ci war yoo xam ne état moo ko war taxaw ci bis bi xam nañ ne sax ñi ngi ci wàccaayu waaye dañ leen ko gën a soññ bu baax a baax kon ci gàttal loolu lañ doon yëgle ci turu sëñ bi di soññ mbokki taalib yëpp rawatina mbokki taalib yi kër gi
ñëpp jóg maase waajal bis bi fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu ku dikk fekk leen ci ku dem bàyyi leen ci ñi ngi ñaan nag sunu boom def nañ taw feex ba ñu àgg ak jàmm te lépp lu ñu jëf sëñ Tuubaa nangul ñu ko dañ day cee ngërëm moom asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké jëwr ñu sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké soxna bi di ñaan yàlla yàggal ko suñu kanam di soññee ci turu Cheikh yi nga xam ne ñu waaju ci kër Cheikh suñu soxna bu Mbacké di ci jiital sëriñ Thierno Diop xalifatu sëriñ Massamba Diop di wax ci baatatu Cheikh Ahmad Dame Diouf xalifatu Cheikh Thierno Diop Lambaye mu jox ñu ndigal ci mboolem fu fi ab Cheikh nekk bàyyuñu kenn ñu waajal bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh sëriñ Cheikh soxna bu Mbacké fu fi waay nekk sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké soxna bu jox na leen ndigal ci mboolem Cheikh si ñu defe ko ci seeni kër ci pas-pas ci alxuraan ci xasida salaatu ala nabi bàyyuñu kenn fi ab Cheikh nekk nga taxaw si ci ndigalal sëriñ Cheikh Mbacké soxna bu ñoo ngi siyaare ñëpp te balwaq ñëpp ngi jégalu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di leen sant di leen gërëm di wax ci turu mag ñi nga xaaye ñoo yaakaar Cheikh Souhaïbou Mbacké waxuma nag ñi nga xam ne war rawante ne ñi nga xam ne ñoo tarbiye woon di jiital sëñ Modou Ba ak sëñ Abo Dieng ak mboolem magu kër gi di woote bisu Cheikh Souhaïbou Mbacké buñ koy woote nag ñu ngi koy woote ci alxuraan ak xasida ngir sëriñ bi ku ko xam ci alxuraan ko xam kon mboolem daare kaamil yi nekk ci biir Touba ak biti Touba ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi bitim réew ñëpp sëriñ baa ngi leen di woo ci jàng alxuraan ak xasida ak bernde ngir defal ko Cheikh Souhaïbou Mbacké képp koo xamante ne loolu man nga ko booy ñëw nga jàngal ñaari kaamil def ko addiyee Cheikh Souhaïbou Mbacké ngir sëriñ bi ci alxuraan rek lañ ko xam ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di woo mboolem kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak mboolem kilifa yu diine yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ñëpp mi ngi leen di ñaanal yàlla defal jàmm def taw feex di ñaanal ñi nga xam ne fekke woon nañu ko daaw te fekke wuñu ko ku mel ne sëñ Daam Lëy ak ku mel ne docteur Ani Seck suñu borom taabal leen àjjana taas na seen barke te ñi fi nekk yàlla guddal seenu fan te wéral leen sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla yàggal ko fi ak mboolem ay rakkam defal leen seenu bëgg bi barkat Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullah aouzu billahi min asheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di leen ziyaara di yëkkati suñu kàddu nag ci turu commission culturelle bi nga xam ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllum njàngum alquran mi ak njàngum xasida mi waaye lu jëm ci plateau yi ñuy organiser lu jiitu màggal gi di ko yóbbu ci télé yi ak ci rajo yi ñu ngi woo mbooleem ñi nga xamee ne ay sëriñ daara lañ rawatina nag ñi aju ci kër gi ñu ngi sàkko ci ñoom ñu jàng alquran bi bari lu jiitu màggal gi naka noonu li muy njàng lu jiitu màggal gi ñu ngi sàkko ci ñoom ñu fexe mu ci commission bi nga xamee ne ñoo yor liggéey boobu ni programme bi tëddëral nag incha allahu taala thème bi nga xamee ne mooy thème principalu màggal gi mooy makaarimul axlaaq moo aram ñaari plateau yoo xam ne danañ ko ci waxtaane ak ñetti conférence bu njëkkee mi nga amee ke si am situ jaxate ci xilaaf ci teewaayu sëñ Muntaxa jaxate mi ngi am ci premier jour weeru koor gi ginnaaw buñ naafila ba noppi ñaaral bi fan mi ngi amee ko soxna Bali moom si Muntaxa ginnaaw buñ naafila ba noppi lay am moom it ñetteel bi fan mooy doon conférence bi sëriñ di amal ci pénc mi ci baas bu mag bi ginnaaw buñ naafila ba noppi moom it ñeenteel bi fan mooy conférence bi nga xam ne sëriñ dañ koy am turandoo dañ koy amal dañ ko daan baaxoo tudde nag seen moroomi turandoo doomi Seexul Xadiim yi dañ ñu koy tudde turandoo Seex Muhammad Lamin Baara yi mi ngi am ci ginnaaw buñ naafila bu noppi it moom it ci ñeenteel bi fan ci weeru koor buñ xëyee suba di juróomeel bi fan di màggal gi li ko tàmbalee juróom-ñetti waxtu juróom-ñeenti waxtu dañuy dajee ca baas ba ca pénc ma di jàng alquran ak xasida ak salaatu ala nabi ba tisbaar jot buñ jullee ba noppi it am na conférence bu fay am boo xamee ne suñu soxna bu ñaan moo koy taxaw ak ñam ko baaxoo àndal bañ julli tàkkusaan mu jullee tàkkusaan jàng fulku bi ba dog jot buñ xëyloo ba noppi sëñ bi ñaanal ñu ngi yeewu ko ba déwén waaye ñu ngi sàkku nag ci bépp turandoob sëriñ Souhaïbou su ko mënee mu jàng alxuraan donte benn kaamil
su ko tëlee mu sàkku ñu ko ci wuut naka noonu yi ngi sàkku ci moom benn ndab goo xamee da koy def muy ndabu bernde yoo xam ne dañ koy dajale buñ ko indee ci suñu Abo Daaru Salaam danañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ñoo liggéey bi ngir ñu jox ko seen daara yi fi ñëwoon di jàng alquran. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. moo ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi mbokki talib yi di fab nuyoo bi di ko jaarale ci jëwriñi kër gi di kilifa jataay bi sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom sëriñ Souhaïbou ko ñaanal mboolem njobootu sëriñ Souhaïbou sunu borom guddal seeni fan wéral seeni cër aar leen aar njobootu sëriñ Tuubaa ba li ñu leen liggéey sëriñ Tuubaa lépp ñu def ko tan fekk ko te ànd kook ñoom di soññi mboolem dongay takk der yi ci turu njiitul takk der yi muy sëriñ Cheikh Kandji moo ñu jox ndigal wax ci kàddoom mu ne ñu ngi soññi mboolem képp koo xam ne dangaa mas a jaar ci kër gi moo xam nga takk der ci kër sëñ Souhaïbou wala ci njaboot gi ñu ngi leen di soññi ci bés bi ndax buñ ne dongab takk der lay seen war téef mooy nanu nekke woon ca daara ja bu sëriñ bi amee bés boobee nun noo war a takk suñ digg taxawu ko ba lépp lu ci war nu def ko ba képp ku fi ñëw muy gan nu toppatoo ko teral ko ba la mu bëgg mu am ko ba kenn du fi tumuraanke ñun loolu mooy suñu warteef ci bis bi nan ko ne mi ngi ci soññi nag képp koo xam ne dongab takk der nga ak foo ko mën a takkee nag ne mi ngi ci ñaan ndimbal mboolem dongay takk der yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi fu ci waay mën a nekk mu ñëw jàppale na ci bis bi ndax amul bis bi te it bis bi mën na lu ne kon nan fexe ba bu sëñ bi am li mu bëgg bu sëñ bi amee li mu bëgg rek noo am li mu bëgg ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm di ñaan ku fi teew sa borom faj say aajo ginnaaw loolu it noo ngi soññee ci bisu mbale mi nga xam ne moom la ñuy waajale bis bi mbale moom mi ñi ngi ko jàpp ajjuma ji mujj ci baraxlu wi loolu ba tey it nun ñëpp noo ci war a jàpp ñi ngi ci soññi diggante daayira yi ak mboolem koo xam ne maanaam dangaa yor jiite mbooloo nun ñëpp nu jàpp ci ndax mbale mi mooy jiitu ci màggal gi moom la ñuy waajale màggal gi la tàmbalee kër sëñ Souhaïbou ba ci kër sëñ Abdou Lahad gi Madiyana 1 ba 6 lépp nan fexe mu set wecc ba fu fi waay mën a àgg man faa xalango ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf mbokk yi kaddu yaa ngi noonu di kaddu yu jot te rafet muy kaddu yu fàttalee ak soññee fàttali mooy bis bi nga xamante ni bii moo ne ci suñ kanam di bisub jàmbaari lislaam niñ ko waxe woon di bisub doomi Serigne Touba waaye di bisub borom alquran kon képp koo xam ne soppeeb alquran nga wala képp koo xam ne mas ngaa jaar kër Serigne Souhaïbou wala sa wayjur mas faa jaar wala ku mas a jaar kër Serigne Souhaïbou jàngal la bis bii sa bisa kon Serigne baa ngi la ciy soññi di soññi it nag mbooleem fu ab daayira mën a ne waaye rawatina nag autorité yi ne ci biir dëkk bi di ko tàmbalee ci monsieur le maire Abdou Lahad Ka Serigne bi nee na bis bi sa bisa mbale mi ñu ngi la koy fàttali le 13 lay doon bis bi juróomi fan ci weeru koor lay doon kon bis baa ngi noonu ku xam kër Serigne Abdou Lahad xam kër Serigne Souhaïbou xam na génn kër rek la waaye di ko fàttali itam préfet ak sous préfet di ko fàttali gouverneur mu dem ba àgg ci ministre de l'intérieur Cheikh Ahmadou Bamba Cissé di ko xamal ne bis baa ngi nii bisub Serigne Touba la waaye di ko yëgal premier ministre ak président de la république waaye di ko yëgal nag mbooleem l'islam bi buntu kër yi l'islam yëpp ku ne xam na ne Serigne Souhaïbou l'islam bépp ko daan bagante waaye di ko yëgal nag mbooleem der yu weex yi naari gànnaar yi ku xam Murtani xam ne fii barab la waa boo xamante ne bii Serigne Touba kër naar yi la ko tudde woon gan ñëpp daan fi ñuy fàttali it nag ci ñi teew ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan jataay bi ne waxtu wi daaw koo xamante ne bii mën nañ ko tudde doomi Serigne Souhaïbou muy Serigne Anis Seck docteur Anis Seck koo xam Serigne Souhaïbou rek xam nga ko mu liggéey l'islam ci biir kër Serigne Souhaïbou liggéey boo xam ne àdduna dutu ko fàtte mu dem nag barsàq fekki sëriñam ba moo tax Serigne bi santaane fu waay mën a nekk nga defal ko Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ñaan sun borom dooli ko njégal ak yërmande te wanale ko Serigne ba Serigne Souhaïbou kon Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ci turu Cheikh Abdou Lahad mii toogee jataay bi nee na képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah ñi ngi lay woo ci bis boobu tey ñaan nag boo tegee sa tànk fii ci kër Serigne Souhaïbou yàlla na yàlla far say bàkkaar adduna ak yooyu alaxira wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما شائرا أبدا